déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pulaar kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci subatel bi di amaat mbégte bu baax di sant yàlla bàyyi suñu borom Yesu Christ nga xamante ni jaaree ci moom ak ci moom ci lu ñu mën a amee mucc mbokk yi nuyu naa leen bu baax ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu suñu njàngale saa su nekk ak seen takkute ak li nga xamante ni ñu ngi koy séddoo ak yéen muy kàddu yàlla genn kàddu gu wóor gi mën a am gindeeku leer waaye kàddu gi mën a jiite sa dund waaye kàddu gi la mën a xamal aji sax ji la sàkk waaye kàddu gi la mën a xamal coobare ki la sàkk ak li mu bëgg nga def ko ak mucc gi nga xamante ni jagle na la ko ci Yesu Christ muy dund gu dul jeex mbokk yi kon loolu war a ñuy séddoo xibaar bu baax bi ak di ko yëgle saa su nekk waaye tamit di ci sant yàlla bu baax ndaxte yiw la du lu ñu mën a bàkkoo wala lu ñu mën a tiitaroo si suñu xam-xamu bopp wala mën a jàpp ne maanaam mënuñu cee ñàkk yàlla mën naa jëfandikoo leneen ak lu mën a doon ngir wasaare kàddoom loolu doomu aadama mënu koo xam waaye suñu yàlla boolee ci ñiy tas xibaar bu baax bi ak di ko yëgle yiw la waaye tamit sas la te ñu ko ci gërëm bu baax a baax te di ko sant te di ko ci delloo njukkal mbokk yi tey jii fas yéene ñoo wéyal suñu njàngal gannaaw ba ñu taxawee ab diir bu ndaw noonu danañu ko dooraat ndax amoon ay yeneen yi nga xamante ni rek moo taxoon ñu arrêté lu ndaw waaye danañ ci sóobuwaat kon tey jii liñ fas yéene waxtaanee mooy naka la Yesu Christ deewee ndaxte ñun ñëpp ñi nga xamante ni aji way ngëm lañu nangu nañ ni Yesu Christ dee na ci bant bi am na ñenn sax ñu koy soofantal naan du Yesu moo dee keneen la ñu daaj ca bant ba waaye amul benn solo yàlla di seetaan ñuy fitnaal Yesu Christ wala muy dee ci neen wala ñun ci suñu bopp ñuy bàkkoon Yesu Christ dee na fay na suñu boru bàkkaar fekk Yesu Christ deewul kon suñu bopp rek la ñu nax waaye ci lu wér na Yesu Christ dee na ci bant ba ngir ñun loolu moo nekkoon li mu waroon def ngir fay sa boru bàkkaar ak sama boru bàkkaar mbokk yi ndaxte dañ koo suufeel noonu mettital ko ñi nga xamante ñoom ñooy xarekat yi nekkoon diwaanu Rome noonu di ci topp ñu daal di koy teg dee maanaam ci bant bi génne ko fi nga xamante ni moom mooy Yerusalem kon nañu jàng ci Mark saar fukk ak juróom aaye fukk ak juróom-ñaar ba ñaar fukk mu ne noonu ñu solal ko mbubu mu xonq cur ràbb kaala ak dikk teg ko ci boppam ñu daldi ko wax bu kawe nuyu nañu la yow buuru yawut yi ñu di ko dóor ci bopp ak bant di ko tifli daldi sukk màggal ko bi ñu ko ñaawalee noonu ba noppi ñu sumi mbubum xonq mi sololaat ko ay yérem yóbbu ko ngir rey ko ci bant mbokk yi lii moo jot xew ak Yesu Christ gannaaw kilifay diine yi nekkoon Yerusalem yawut yi bi ñu xamee ne Yesu Christ mii li muy jàngale ak li muy wër nit ñi di leen faj noonu du baax ci ñoom ndaxte gis nañ ñu bëree bëri ñu ngi ko tàmbali di ko gëm te Yesu Christ waxoon na ci baay bi laa jógee man ak baay bi benn la noonu mbir boobu metti leen trop neexu leen noonu ñu tàmbali wut ay pexe ngir naka lañ mën a fexe ba reylu Yesu Christ ngir génne ko seen biir loolu lañ jàppoon na mooy saafara si waaye xamuñ ne yàlla dafa jaaree ci ñoom ci seen soxorte ak li nga xam te mbañal gi ñu am ci moom seeni gumba yàlla foofu la jaaree ngir mën a matal li nga xam ne moom mooy coobare waaye nekkul ne ñoom ñoo ko bañ seen coobare bopp ñoom ñoo sàkku loon ngir fas yéene ko rey wala jàpp ne Yesu Christ pexe mooy nañ ko rey dootu nekk suñu biir ba faw yàlla dafa jaaree ci seen soxorte ngir matal lépp li nga xamante moom la digge woon kon yàlla dafa digge woon ne dina yónnee Yesu Christ mu dee ci bant ba ngir ñun deewam nag ànd na ak mbettital ndaxte tufle nañ ko dóor nañ ko
ñaawoo nañ ko def lañ ko lu nekk waaye ñi ko doon def lu xamuñu woon ne moom ci boppam mooy musalkat bi kon noonu ñu daal di koy génne bi dëkk ba daal di koy daaj ci kaw bant bi di ko ñaawal ak a tufli sumi mbubam sax mi nga xamante moom la solol ko ay yére yóbbu ko ngir daaj ko ca bant ba tega ko kaal ak dëkk ci bopp yi mbokk mooy dëgg Yeesu ki daj na lu metti ngir yow deewam jëluñu ko rek yóbbu ko waaye deewam dafa ànd ak fitna ju metti ak suufeel ko ak toroxal ko ak lu nekk mu nang koo daj ngir yow mbokk bi kon loolu daf koo def ngir yàlla mën laa baal say bàkkaar mbokk yi na la yàlla barkeel wéyal di dem ngir abonné ngi déglu njàngale mi mbokk yi na leen yàlla barkeel ba beneen yoon